أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki daara ji asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan yàlla boole ñu defal jàmm ak tawfiq te defal ko bépp jullit barkeb alquranul karim ginnaaw loolu ñu ñëw ci tontu laaj yi fi rot tàmbalee ko ci laaju mbokk mi da dëkk ak kudul ab jullit koo xam ne ci beneen diine la nekk kooku ñëw abbu la ban pour toog ci ndax mën nga ko abal wala déet sëriñ bi dañ lay wax ne lislaam diine la joo xam ne daa soññe lool ci rafetal jëmee ci ay dëkkandoo rafetal jëmee ci mboolem mbindeefi yàlla yi rawat na say dëkkandoo doonte bokku leen diine lislaam bari na barab yu mu yegg ci àdduna la ko fa yeggale mooy ay jikko yu rafet ak jullit ñi jëflante yu rafet yiñ doon jëflanteel ñu dul jullit ba ñooñu naw leen xemam seen diine laajte ko dugg ci kon kooku nga dëkkal te du ab jullit bul yam sax ci abal ko bu la àbbee waaye lépp loo xam ne teraanga la ak mbaax la lépp loo xam ne jikko ju rafet la loo ko tanee te mën ko dimbale def ko ngir yàlla loolu mën na koo xamem loo lislaam dugal ko ci lislaam ñi dul ay jullit alquran daf ñoo wax ne ñaari xaaj lañ ñenn ñi dañuy xeex ak ñun mën naa am sax ñooñu ëpp doole di ñu noggatu ak di ñu génne ñooñu ñooy sunuy noon ñooñu la yàlla tere kuy jëflante ak ñoom wala kuy dimbalante ak ñoom waaye bu dee yéefar boo xam ne jàmm la seq ak yow bu ngeen jotee it laneen a leen boole waaye du diine noonu wut la ngir diine génne wut la tooñut la kooku danga war di rafetal di jëmee ci moom danga ko war a warbal war a sàmmonteeg xàq dëkkandoo ci moom loolu mën na koo xamam loo lislaam mën na koo dugal ci lislaam kon bu la àbbee nga abal ko loolu lu baax la aw yiw la laaj bi ci topp sëriñ Mouhamadou Niang yow mi dëkk ak kudul jullit ndax bu amee xew sañ nga teew ci xewam ak di ko ndokkeel wala mu faatu sañ nga teew fañ koy denceeg yu ni mel li ñuy tontu fii mooy kudul ab jullit boo dëkkee ak moom du tee nga xam ne nit nga dëkkal jëflante ak moom ni nit di jëflante ak nit bokk na ci loolu wormaal ko ak di dimbalanteeg moom di ànd ak moom ci yoo xam ne lislaam bañut ko kon bu amee xew-xewu jàmm xew-xewu aada nga teew ci xewam ndokkeel ko loolu dara nekkut ci lislaam lim la tere mooy lu jëm ci mbirum diineem xew-xew boo xam ne diineem la wala lépp lu muy def ta loola mooy diineem loola ak jaamu la fi moom loola yow jullit sa yoon nekkut ci bu faatoo it doonte sa mbokk la wala sa xarit la ak nu ngeen mën a demee rek bàyyee ko ak ay mbokkam ñam bokkal diine loola it yow sa yoon nekkut yow jullit waaye faatu na nga teew ca këram jaal ko ay mbokkam loola it du lu aay dara newut ci li ñuy bañ daal mooy bokk ca ña koy taxawu ak di ko suul ak yu ni mel boo weesoo loolu nag yeneen xew-xew yi rawat na ànd ci ak moom te jamono ju ne nga xam fi la sa diine yemloo nga di fa yem buy lekk lu xaraam wala mu di ko naan nga bañ koo jege buy def loo xam ne ak jaamu la fi moom ma ngay jaamu ay xërëmam wala yamuy tuddee yàlla yooyu it yow jullit bi sa yoon nekku fa waroo faa sax teew di leen xumbalal seen mbooloo amma yeneen xew-xewi aada yii teewal ko ànd ca ak moom dimbalante ca ak moom lu dagan la dara nekkut ci laaj bi ci topp sëriñ Abdul Ahad Gajaga
rubu dinar muy kaaru benn dinar bu ñu def ñeenti xaaj benn bi rubu dinar loolu ci njàngalem lislaam mooy nisaab ci ak càcc ku sàcc lu mat rubu dinar ci wurus wala loo xam ne ku ko jaay mu jar rubu dinar boobu kooku la sharia doglu ab loxoom bu dee yeneen charte yee tax ñu dagg ab loxo yëpp daje na wala bu doon xaalis ñetti dërëm léegi nag pour ñu xam ñetti dërëm yooyu wala rubu dinar boobu naka la toll ci suñ xaalisu jamono léegi xaalis ak wurus dañ koy natt ci ay gram rubu dinar mooy ñeenti gram ak kaaru benn gram loolu moo waral boo amee ñaar fukki dinar da ngay am 84 grammes virgule 80 moo tax taqriban dañ naan 85 grammes 85 yi manqué na tuuti 84 virgule 80 la léegi nag pour nga xam naa ñaata lay toll ci xaalis bi ngay jëfandikoo bu dee CFA xaalis Sénégal bi wala éco bi ñuy wax te yegseegul wala xaalisu beneen réew bu mu doon ci àdduna da ngay laajte rek ñiy jaay or ak yu ni mel benn gramme ñaata lay jar boo ko xamee ñaari gramme ñetti gramme ñeenti gramme nga jël njëgu beneen gramme def ko ñeenti xaaj benn ba kon njëgu ñeenti gramme ak kaaru benn gramme boo ko boolantee loolu mooy doon rubu dinar loolu nag neexul nattale ndax or bi daa taxawul ci genn njëg boo ko xoolee ba xam ne nangam la war a doon tey jii lii lañ koy jaayee tekkiwul ne loola mooy continuer mën naa yokku jamono ju ne mën naa wàññeeku jamono ju ne rubu dinar rek comme noonu mu nekkee nisaab ci càcc bu dee ci mazhabu imam Malik kazalika mooy nisaab ci can lu mu tuuti day mat rubu dinar moom wala ñett dërëm wala jumtukaay boo xam ne jar na ko bu ko yéesee dootul mat can gën gaa bari nag amul yemawaay ñaareelu laaj bi ba tey sëriñ Abdul Ahad Gajaga kii commerce kii yaxantu di idaara mooy moom bu jëndee marchandise client lay xaar rek saa bu gisee njëg jaay bu jaree it xaalis bi mu wuti waat marchandise teg kooku bu waxtu azakaam jotee muy xayma ñaata la am marchandise mi muy jaay bu fekkee dafa am njëg goo xam ne ca lañ koy yemale du yokk du wàññeeku lim ko war a jaayee ca loola la koy xayma marchandise mii ne ci place bi daal lu ci ne am na njëg goo xam ne mooy ak njëgam du ko jaay mukk ci lu yées loola ca njëg googa rek lay xayma marchandise yëpp bu dee nag moom marchandise mi amul njëg day waxaale ba juboo rek jamono mën naa dox sax ba lam ko jëndee woon buñ ko fayee mu jaay ko wala mu teg ko tuuti wala mu teg lu bari takkuwul fenn loolu dañ koy xayma ca la nga ko jëndee woon loolu mooy li gën a wóor da nga koy xayma ca la nga ko jëndee woon waaye bu la wóoree nag lii nga ko jëndee woon moom du yàgg-yàgg ba nga jaayee ko faw nga teg ci dara boo koy xayma moom it faw nga teg ci dara jooju nga xam ne mënta ñàkk mooy la gën a néew ca la nga ko mën a jaayee nga xayma ko foofa barakallahu fiik laaj bi ci topp Serigne Moustapha Dramé kii dem di julli ji jumaa yowmal jumaa ba mu demee fekk raw nañ ko jumaa ji julli nañ ba noppi waaye am na jeneen jumaa joo xam ne julleeguñ te wóor na ko ne mën naa dem jot julli ga ndax mën naa dem waaw mën naa dem bokki ca julli jumaa jooja barakallahu fiik laaj bi ci topp Serigne Abdul Ahad Gajaga ba tey soxna si nga xam ne daa jote ak boroom këram mer dem kër way juróom toog boroom kër gi lànk ne du ko fase du ko may baat moom ma ngay ñaan baat boroom kër gi bañ ne du ko may te qaadi amul àttekat naka la ñuy def ngir tontu ci loolu dañuy wax ne ñàkk amu qaadi moo mat a seetaat jamono fii mu toll mel na ni réew yëpp rek am nañ ay xudaat bu dee réew mu mel ni suñ réew mii di Sénégal
donte atte biñ fi teg di ko atte woo du atteb lislaam waaye atte bi du càggee lépp rek daa wuute ak lislaam bëri na lu ñuy atte ci tribunal yi te mu dëppoo ak lislaam qaadi yi am na kon lu mel noonu soxna si sëy ba mënatula continuer di sëy ñaar moo mën a am benn borom kër ga da koy tooñ ameel ko ay xàq yum ko nanguwul a jox ba mënatula muñ loola kooku sañ naa ñaan baat borom këram wàcc ko bu bañee mu dem ci àttekat mu tas sëy boobu wala loolu amul waaye moom soxna si moo bëgg a génn ci sëy bi sharia may na ko li ñuy wax xulu mooy mu joxe dara te ñu wàcc ko mën naa am la waaja defoon ci moom lay delloo wala lu ko ëpp wala lu ko yées luñ juboo ñoom ñaar rek loolu nag sharia du forcer borom kër gi ne ko faw da nga koy wàcc waaye yàlla nim bindee doomu aadama nit mën naa dem bam yàgg kam seqaloon sëy moo xam borom kër gi wala soxna si bëggul ka ca des bëggatut ko te dara mënta tax mu sëy ak moom sëy bu mel noonu ëpp nay bàyyi muy continuer ay xàq ak i lor dong di ca juddoo moo tax lu mel noonu la jaadu mooy li alquran wax mbokk yi fa ba'asu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiq allahu baynahuma jafe-jafe daal am na nañu yebal attekat yoo xam ne kenn ki ñenn ñi dañuy bàyyee ci mbokk ku góor ki ñenn ñi bàyyi ko ci mbokk ku jigéen ki buñ bëggee waxtaan ci jàmm ak juboo insha allahu yàlla dimbali leen ci lool bu fekkee juboo googu mënta am nag nañu dem ca attekat rek bu gisee ne sëy bi bàyyi ko mu continuer ak lor dong nga ciy topp ak ay xàq mu tas sëy boobu bu fekkee ne fii ci Sénégal la comme niñ ko waxee attekat yi doonte danañuy atte ci beneen atte bu dul lislaam waaye li ñuy atte am na ci yoo xam ne ni ko lislaam di atte lañ koy atte waaye ñu bàyyi xelit ne réew mi moo may imaam yi ak kilifa yi diine yi ñu sañ a fas ay sëy loolu lu waa réew mi moo ko maye moo tax bépp sëy bu tribunal war a fas soxna soo xam ne tribunal moo war a doon qaadi moo ko war a maye moo war a doon kilifaam buñ demee ca kilifa ak diine ga wala imaam ba ka aadoo di fas sëy ca gox booba kooka mën naa taxaw qaadi fas sëy ba buñ demoon ba sëy war a tasit ci loo xam ne mënta ñàkk bu ñu àndee dem ca kilifa ak diine ga wala imaam ba nekk foofa dafa méngoo loola mu tas sëy ba incha allahu sëy boobu it day tas kon daal dañuy njëkk a wax ne qaadi yi am na nañuy dem ci àttekat yi waaye buñ demee ba muy mbir moo xam ne boo demee ci qaadi yi nam koy àttee du bukk ak ni ko lislaam di àttee demal ci kilifa ak barab booba nga nekk ñaari way dencante yi bu dee ñoo bokk kilifa alhamdulillah bu dee bokkuñu ay kilifa it nañu dem ci kilifa goo xam daal ci aada ca gox booba moom mooy méngoo mbir yooyu bu tasee sëy ba rek mu daal di tas incha allah. laaj bi ci topp Serigne Moustapha Niang kii nga xam ne dañ koo jël ngir muy liggéey ci barab lu mel ne ab boutique muy jaay ya muy jëfandikoo lekk wala naan wala yu nit di soxla mu di ko jëfandikoo di ko jëlee ci bitig bi ndax loolu lu dagan la lu leew la wala déet loolu day dellu ci ñaar ñi seq liggéey bi kii liggéey ak ka muy liggéeyal yooyu dañ ko war a waxtaanee mu leer ca njëlbeenu waxtaan wax kii liggéeylu may na ki koy liggéeyal yi muy soxloo moo xam paas bu muy demee wala bu muy ñëwee ak ya muy dundee ya muy lekk ak ya muy naan ya muy soxlawoo yooyu sañ na koo jëfandikoo bu ko borom boutique bi bu ko njaati gi nanguloo rek sharia day nangulool waaye bu dee waxtaan nañ ci njëlbeen ga mu xamal ko ne loolu sañoo koo jëfandikoo sañoo fee jël dara lu dul rek danga ma laaj ba ma jox la ndigal wala yu niroog yooyu ba tey du fa sañoo jëfandikoo dara l'islam dafa bëgg saa bu ñaari nit di seq ab liggéey ñu waxtaan ci anam yu leer ba mbir ma leer ci ñoom ñaar ñëpp ñu door a sóobu ci mbir moomu bu
bu fekkee nag waxtaan amul waaye lay aada not nga xam ne moo gën a bari ca barab booba mooy kuñ fi jox boutique sañoo fa jëfandikoo dara waaw kon dañuy topp aada jooju doo fa sañ a jëfandikoo dara bu dee aada ji mooy kuñ fi jox boutique it dañ lay bàyyi may la liberté loo ci bëgg a jëfandikoo ci lekk ak naan ak wala col mën nga koo jëfandikoo ba tey ñu topp aada jooju ba mbir di ñëw te mooy waxtaan wu leer wu koy dàq wala mu koy saxal. barakallahu fiik. laaj bi ci topp Serigne Mouhamadou Niang kii war a julli ji jumaa da koo war mu toog bañ a julli ji te amul benn ngànt ndax bu jullee tisbaaram gi dana wér. waaw kooku fuqahaa yi dañuy wax ne saa bu jullee tisbaar ba sëlmal te jumaa ja noppeegul mën naa julli ji julli na tisbaar ba sëlmal jumaa jaa ngay xutba wala ña ngay kabar te mën naa dem joti donte benn rakka bu mujj ba la tisbaaram gi wérul ndax ba mu sëlmalee teewul ba léegi kàddu sharia ngi wax ak moom demal julli ji jumaa nga ko war. moo tax kooku la tane ca mbiram rek mooy na bàyyi ba jumaa ja julli ba sëlmal nga xam ne jumaa faat na ko donte mu ca ngànt mënatut a julli ji jumaa sharia ci lay sàkku ci moom julli tisbaar waaye feek ma ngi koy man jumaa war ko la sharia sàkku ci moom mooy julli ji jumaa. kon daal saa bu sëlmalee ci tisbaaram te mën a dabi ab ràkk ca jumaa ja rek tisbaar googu moom wérul. loolu mooy li wér ci masala mi. laaj bi ci topp Serigne Cheikh Mbacke Coy kii julli awraam di feeñ. awra ci julli daa doon ñaari xaaj al awratul mughallada mooy dëgg awra moom bu feeñee julli googu wérul lu dul rek ki rafle ba amul dara lum sutraale awra moom mën naa julli ak noona mu mel waaye féegi yaa ngi mën a suturaal sa awra danga ko war a suturaal. amma góor di julli ab luppam di feeñ luppu awra la ci góor doonte du awra mughallada. awra xayru mughallada bu feeñee ci julli dañ lay sant nga baamtu ci waxtu wi. boo demee ci ibnu ashir doon na wax ne lakin lada kashfin li sadrin aw sha'r aw tarafin tu'idu fi l waqti al muqarr. booba jigéen lay wax bu jullee ab dënnam di feeñ wala ak kawaram di feeñ wala ay cati loxoom wala tànkam na baamtu fil waqt ndax loolu du awra mughallada daal ci góor ak wala awra ghayru mughallada ci góor wala ci jigéen bu feeñee dañuy sant boroom mu baamtu li feeg waxtu wa jeexul bu waxtu wa jeexee nag mu bàyyi noonu waaye bu dee dëgg awra moo feeñ te mënoon na koo suturaal moom day baamtuwaat julli googu abadan. ñaari laaj yi daanaka benn la muy laaju Serigne Cheikh Mbacke Coy ak Serigne Mouhamadou Niang. ma'mum bi julli ci gannaaw imaam masalan dañ ko rawee benn rakk wóor na ko ne rawee nañ ko benn rakk imaam julli ba ñeenti rakkaam mat na mu jóg di yokk ma'mum bi xam na ne imaam day yokk mu continuer ànd ak moom rakkaab yokk gi mënta wecci ba ko imaam rawee woon mu war koo fay kon ba imaam di yokk mu xam ne imaam a ngi yokk la ko war mooy sàbbal ko bu ko sàbbalee imaam continuer di julli mën naa am daa am rakka bu yàqu moom la imaam di wecc kon na ànd ak moom ndax mën naa am daa am rakka bu muy defar day ànd ak moom ci loolu ba bu imaam sëlmalee mu fay rakka bale nga xam ne moom la ko rawee woon. laaj bi ci topp ndax kii tukki jaar ci yoonu suuf wi bu faatoo daa xaru wala déet. xam naa bu fekkee lim ci jublu mooy ñii dem bitim réew ñii dem Europe te duñ jaar ci yoon wi ñu war a jaar dañuy jaar ci yoon woo xam ne la ca ëpp amul kaaraange beneen bi mi ngi xët charte réew yi di jaar ci yoon woo xam ne waru faa jaar loolu lu mat a wattandiku la loolu daganut ab jullit saa bu aw nit nosoo tënk seen bopp ci ay loi ki charte yoo xam ne dara dàquwante wut ci ak lislaam daa war a tënku ca loola kon ku bëgg a tukki ku ne am na fu mu war a jaar fu leer ba tukki am maa jaar ci waneen yoon woo xam ne rawat na la ca nekk ci ak ñàkk wóor
ak la ca mën a gaar ci jafe-jafe ak ñi ciy loru ni ñu bëree ak fitna jaag nam toll loolu dëgg-dëgg ab jullit war na koo wattandiku du tax nag ñu ne képp ku ko def da ngaa xaru déedéet ndax kii tukki moom tukkee ko tax a jóg waaye rey boppam taxu koo jóg donte fa muy jaar metti na ñu bëree nga fay loru warutoon faa jaar waaye du tax nag ñu ne képp ku fa jaar boo faatoo da ngaa xaru. waaw jërëjëf Serigne Issa Gueye waxtu julli yi muxtaaru tisbaar tàmbalee ci zawal ba ci aaxirul qaama alqaama mooy taxawaayu doomu aadama qaamatul insaan mujjug taxawaay ba loolu mooy sa takkandeer sa ker gi boo ko nattee mu tolloo ak sa taxawaay foofa la muxtaaram tisbaar yem muxtaaru tàkkusaan tàmbalee fa buñ demee ba sa takkandeer boobu mat la ñaari yoon maanaam yow sa guddaay ci misaal mètre la ak genn wàll 1 m 50 ba zawal jotee sa takkandeer di yokk ba mat sa guddaay boobu muy 1 m 50 loolu mooy muxtaaram tisbaar jeex na tàkkusaan tàmbali na bu demee ba mat 3 mètres mooy amaat na lu toll noonu foofu la muxtaaram tàkkusaan it jeexee ku mu neex natt ko ci sa taxawaayu bopp waaye ku mu neex it natt ko ci jeneen jëmm lépp lu mën a am takk ndeer nga teg ko ciw naaj zawal jot na la tàmbalee fa ker ga tolloon boobu ba zawal di jot ba ker ga dem ba toll ni bant bii nga samp wala weñ gi wala sa taxawaay yow loolu mooy alqaama. laaj bi it soxna si ne ci buum di sëy jote ak geneen góor gudul borom këram day xaraam ci borom këram mu continuer sëy ak moom lu dul da koo laablu ndax jotee gële jëlee na cab ëmb wala déet bu dee jëlee na cab ëmb bum jotee ak moom ba muy am doom jooju nag borom kër gi du baayam lii waral loolu mën naa doon njaaloo jigéen ji sëy ba mu yàgg mu sax ne njaaloo na wala am ku ko forcé sëy ak moom ak yu niroog yooyu loolu mooy àtte bi waaye bu dee soxna si nga xam ne nag mi ngi tollu diggante wóor na ne toll na diggante keneen joteeg moom ci anam yooyu ñu waxoon du tee borom këram mën a continuer di sëy ak moom ndax xel la ba waraloon laablu ga moo dàqu moo fi nekkatul. laaj bi ci topp Serigne Modou Ndiaye kii ñëw di julli juma fekk imaam a ngi xutba mu ñëw toog keneen ñëw julli ñaari rakka door a toog lii mbir tey mbir mooy ñoom ñaar ñëpp dañoo waroon a teel a ñëw balaa imaam di ñëw commencé xutba kon julli juma lay ngëneel lay sunna la gën mooy teel a dem ca jumaa ja balaa imaam di ñëw fekk la nga bëgg naafili yàpp naafili nga ko ba pare ku yéex a ñëw nag ba fekk imaam a ngi xutba ci mazhabu imam Malik radiyallahu anhu boo ñëwee da ngay toog loolu lu sax la ci alquranul karim ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye am na yeneen ngir ñoom dañuy wax ne boo ñëwee mën nga def tahiyatul masjid nuyoo jàkka julli ñaari rakka loolu it lu sax la ci sunna kon ki tënku ci mazhabu imam Malik muy ngiru imam Malik radiyallahu anhu moom bu fekkee imam di xutba day ñëw toog ku nekk ci beneen ngir boo xam ne nangu na bu imam di xutba boo ñëwee nga julli ñaari rakk it boo ñëwee nga julli ñaari rakk. jërëjëf sëriñ bi ci laaj bi ndax ki takk pettaaw bu jullee ak moom julleem dana wér wala déet pettaaw du sobe takk ko du yàq ak julli kon ki takk pettaaw julli bu defut lu yàq julli aha kay julleem wér na bu defee leneen luy yàq julli nag loola moo yàq ak julleem waaye du takk ak pettaaw rek mu des nag kii takk pettaaw bi lu tax mu takk ko xam naa bu dee daa gëm ne mën na koo jariñ wala mën na koo lor loolu lu mat a wattandiku la ab jullit
war naa xam ne boroomam yàlla wàcceel na ko téere bi gën a màgg ci téere yi muy alquranul karim lum ci mënta jariñoo ci buntab ñaan ak saafarawu laneen mënu ko koo jariñ moo tax jullit warta gëm waxuma di takk ay pettaawat yooyu nga xam ne ak njabar la gën a jege ku bëgg a ñaan yàlla daal doy na ko sëkk téere bi yàlla bi doy na ko sëkk tàllal ay loxoom ñaan boroomam doy na ko sëkk jëfandikoo turu yàlla yu màgg yii bu demee ba mënta ñàkk bind doy na ko sëkk alquranul karim ak ñaan yi nga xam ne mi ngi jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ci nit ñu baax ni boroom xam-xam yi loolu doy na ko walis muy takk ab pettaaw laaj bi ci topp wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika yàlla wax ne humul kaafiruun wax humul faasiquun wax humul zaalimuun te loolu mooy képp koo xam ne bàyyi nga fi àtte yi yàlla wàcce muy àtte yu leer yu wér yu sax di àtte woo laneen lu dul moom yow ab saay-saay nga ku génn topp nga ab tooñkat nga ab yéeféer nga loolu alquran la ju leer yow jullit bi nga xam ne nag danga dëkk ci réew moo xam ne duñu àttewoo alquran duñu àttewoo lislaam teewul bàyyi nañ la may la nga jaamu sa boroom lii xew ci sa dund lii xew ci sa biir kër ñi ngay jëflanteel yépp am nga ci sañ-sañ di ko jëfee ni ko lislaam diglee wat ndiku lépp lu lislaam tere kon sa yoon nekkul ci àtte yooyu saa boo demee ci àttekat yooyu nag rawatina nga tooñ jaar ci ay barab ak loxo yu gudd wala neexle ngir jël xàq joo xam ne moomoo ko wala ngir néewal nit doole wat ndikul at aaye yi dal ci sa kaw kon aaye yi tekkiwul ne képp kuy dund ci réew muñ dul àttewoo lislaam rek yow ab yéeféer nga wala tooñkat nga wala saay-saay nga déedéet ndax réew mi am na ñu fi dund téeméeri at ba wuy ji seen borom mësuñoo am lante kenn ci wàllu yoon bañ di leen àtte ka bañ a àtte mësuñoo joteek àttekat lenn bu fekkee nag dem nga ba mbir gaar la faw àttekat bokk ca te mënoo ca dara loola dañ laa not sharia du la ca teg dara kon aay bi bu fekkee am na ñum dal seen kaw mooy ñii yoonal di indi ay àtte yu wuuteeg yi yàlla wàccee te ne ay jullit lañ ñaareel bi jigéen ju ñu fase bagage ya nekkoon ci néegam wala këram bu dee ay bagaasam la moomeelam la kay moom lépp sañ na koo jël bu dee boroom këram a ko moom te may ko bàyyee ko mu yóbbu loolu it lew na ko doom waaye bu dee boroom kër gi ko moom nag te mayut ko sañu koo yóbbu sañu koo jël sañu koo yóbbu loolu mooy mbir mi bu ñu xëccooyee ci bagage nag ku ne ci ñoom ñaar ne moo ko moom loolu shariat na ko ba noppi dañuy xool bagage ya bu dee mbirum góor la góor ga jël ko bu dee mbirum jigéen la jigéen ji jël ko bu dee bagage yi góor ak jigéen yépp di yittewoo di ko soxla woon nag góor ga la ñuy gëñloo mu gëñ ne moo ko moom te jël ko ndax lay cosaan mooy góor mooy fàggu bagage yu mel noonu barakallahu fiik laaj bi ci topp nekk ci barabu jàngukaay classe bi ngay jàngee ba waxtu julli jot te daggoo njàng mi dem julli ci ndax dangay am bàkkaar waxtu julli daa am fu mu tàmbalee am fu mu yem yenn julli yi seen waxtu xaw naa yaatu lu mel ni tisbaar takkusaan gee suba timis daal mooy waxtu wi xat lool te daanaka du waxtu jàng kon kii jàng bu waxtu julli jotee mu mën a mottali am njàngam dem julli ci te waxtoo du faat loola la war a def rawat na bu dee bu daggee njàng ma aji jàngale ja moom ma ngay continuer du ko xaar lam doon jàngale mu war koo xam loola dana ko faat te dabu ko du ko yomb kon na continuer am njàngam bu noppee dem julli ji balaa waxtu wi di jeex amma waxtu wi commencé yaa ngi jàng continuer ba waxtu wi jeex loolu moom dafa xaraam yemul ci njàng waaye jullit bi lépp lu mu mën a liggéey lu mu mën a def bu waxtu julli jotee war naa bàyyi loola dem julli balaa waxtu wi di jeex
julli ca njëlbeenu waxtu wa yiw wu bëri la waaye teewul bu ko neexee xaar ba ci digg waxtu wa bu ko neexee xaar ba ca mujjug waxtu wa almuhim mooy na julli ci biir waxtu wi rek. kon yaakaar naa ne kiy jàng ci réew mi ak barabu jàngukaay yi ñu xam daal yëpp mën na di jàng am njàngam di julli ay farataam te dara du ca yàqal moroom ka dara. kenn ci nit yàlla yi waxoon na ne sàkku leen xam-xam sàkku goo xam ne du lor jaamu yàlla gi jaamu leen yàlla jaamu goo xam ne du lor sàkku xam-xam gi. kon nit ki wërta topp ay jaamu yàlla ba mu dox digganteem ak xam-xam waaye wërta topp xam-xam ba mu dox digganteem ak jaamu yàlla boroomam. waaw Serigne Ibrahima Ndiaye ñi ngi lay nuyu di la ziyaara. laaj yi mel na ni waxin wi xaw naa gudd lool waaye ci gàttal daal kenn du faatu dugg ci bàmmeel yàlla wala ay malaakaam di la laaj saxaaba yi kan moo ci gënoon ak kan lañ ci gën. moo tax yooyu jërul tardel sa bopp jërul sànk sa waxtu. diine ji liñ ci war a jàng war koo xamle te moo am solo lool tey lu mënta ñàkk pour ñu doon ay jullit bari na doy nañu sëkk ñuy sànk suñu dund ci kii moo gën kee moo gën kee. jël saxaaba yonent yi def leen ay wujju def leen ay noon Aboubacar gën Aliyu gën Aboubacar yooyu ay caaxaan la amul benn njariñ. ñoom ñooñu bëgguñu ko yàlla bëggut loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggut loolu ab jullit warta am jot googu. beneen bi mooy rajmu lu saxla ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi day wax na ko wala Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wax na bés ci anam goo xam ne doon na junj lii xew. nit xëy di raay ak kollam naan alquran gisuñ fi fuñ jamee ku njaaloog waaye loolu àtte la bu sax boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àtte na ko aw nit ay saxaabaam ay xulafaawam continuer di ko àtte ginnaawam. ñi koy weddi ak ku ñu mën a doon ak ku ko mën a wax ay waxi boppam lay wax rek waaye lu sax la ci sharia. jërëjëf Serigne Baye Ndiaye loolu nga indi ci qissatu islaami sayidina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu muy lu siiw tasaaroo ci téere yi. ndax ku dul ab jullit bu sangoo loola dana ko laabal ba sañ naa la alquran tontu li mooy déedéet. waaye lii mbir tey mbir lislaam ca jamono yu njëkk ya rawat na ba muy nekk màkk booba àtte yu baree bari wàccagul woon. yàlla wax na ci alquran ne innamal mushrikuuna najas yéefar yi ay sobe lañ ci gàttal buñ jege almasjidul xaraam gannaaw at mi. boroom xam-xam yu bari nee nañ sobe gi muy wax mooy sobeeg maanaa waaye tekkiwul ne seeni yaram sobe la ba boo ko laalee da ngaa laal sobe wala boo doon julli ab yéeféer laal la ñooy la sa julli yàqu na ndax da nga sobe laal na la. sobe gi mooy diine ju yàqu ji nekk ak pas-pas yu yàqu ak kéeféer gi ñu nekk rek la alquran di tuddee sobe. waaye sax na ci taarix yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana bind ay leetar jëmee ci ay buur di leen woo ci lislaam te ñooña boobu doonuñ ay jullit. ca biir leetar yooya daana ci bind ay aaya alquranul karim ay baati alquran di daan ñëw ci biir leetar yooyu. loolu boroom xam-xam yu bari tegtaloo nañ ci ne ku dul jullit sañ naa laal alquran rawat na buñ yaakaaree ci moom ne da koo bëgg a gëstu day jàng loola mën na koo dugal ci lislaam. li mata wat ndiku daal mooy mushaf kaamil bu mat moom kenn sañu koo laal te fekk laabut. kaamil bu mat daal boo demee ci yenn téere fiq yi dañuy wax ne yóbbu ko ci réew mi yéeféere sax day dañ koy tere ndax mën nañ cee jot doyadal ko ñàkkee ko worma loolu lañuy wat ndiku. amma xistaab sayidna Omar ibn al-Khattab loolu xew-xew la woon ca at yu njëkk ca màkkatul mukarrama àtte yu baree bari wàccugul woon. barakallahu fi. laaj bi ci topp Serigne Mokhtar Diop kii julli ñetteelu rakka nga jàng fatiha ba noppi war a rukoo fàtte ko daal di rot jëm ca sujjóot ba nga demee ba sujjóot nga yëg ne rukoo li la waroon mooy nga dëpp rukoo comme noonu nga ko defee te continuer sa julli bu julli gi matee nga sëlmal sujjóot ba'da salaam
lu ko waral mooy sujjóot booba nga yokkoon defoon ko te rukoo waaye gannaaw gi dabaatal nga rukoo nga noonu rek la woon amma yokk gi nga yokkaat beneen rakka mel ni rakka bale nga jëlloon ab rukoo am te defaat ko moom bokkatul kon julli nga yow juróomi rakk loolu ba tey ak yokku la sujjóot nga ba'da salaam alhamdulillahi rabbil alamin waaye jarutoon ko comme dëpp nga ba def rukoo ba nga fàtte woon rek day mënoon nga continuer ba ñeent rakk ya mate rek nga taaya sëlmal kabbaraat sujjóot yeneen ñaari sujjóot taayawaat bu la neexee doo ba am taaya ja sëlmalaat loolu la ñu tuddee ba'da salaam. jërëjëf Baye Dame Badiane seytaane keroog ba muy jax-jaxe Adama alayhi salaam ba génne ko aljanna ak la njëkk loola keroog ba ko yàlla joxe ndigalul sujjóotal Adama ca biir malaayika ya malaayika yépp sujjóot moom mu bañ ndax daa amoon beneen seytaane bu ko jax-jaxe ba mu def loolu bu amoon seytaane soo ko jax-jaxe ko moom it day xaajoo beneen seytaane bu ko jax-jaxe booba it aajoo beneen bu ko jax-jaxe li ñuy wax dawru wala tasalsul muy mbir mi càllalu gu continuer gudul taxawati loolu mustaxil la dawru it kazalika kii moo def lii kii def ko lii ku mu ci ñoom ñaar doon faa'il doon maf'ul loolu ay mbir la yu yàqu moo tax lii mbir tey mbir rek dañuy xam ne seytaane mbindeefum yàlla la mbindeef mu ne nag mbindeef dafa am fu mu tàmbalee alquran lim ñu nettali iblis yàlla ko jox ndigal comme nim joxee ndigal malaayika yëpp sujjóotal leen aadama malaayika yi sujjóot moom mu bañ waaye waxut ñu fenn ne daa am ko ko jax-jaxe wala ku doonoon seytaaneem beneen bi mooy bi yàlla di bind sunu maam aadama alayhi salaam te wax ko malaayika yi ne leen inni jaa'ilun fil ardi xalifa loolu malaayika yi waxoon ko yàlla ne leen inni a'lamu ma la ta'lamun loola rek mooy mbir mi inni a'lamu ma la ta'lamun yàlla xamoon na ne aadama bu ñëwee ci suuf ak ay sëtam danañu tuurante deret gi yemul ci xaabil ak haabil waaye nit ñi li ñuy tuurante deret ci kaw suuf bari na lool jamono ju ne nit a ngi rey nit loolu yëpp yàlla xamoon na ko njëkk muy wàccee sunu maam aadama alayhi salaam kon xikma bi tax mu bind aadama wàccee ko ci kaw suuf la mu wax rek mooy moom moo xam inni a'lamu ma la ta'lamun suuf ak li ko yàlla dénk ci ay njariñ ak niñ ko war a jariñoo doomu aadama moo ko mën a dundal moo ko mën a jariñoo bokk na ci xikma yi tax yàlla wàccee ko ci suuf sant ko mu dundal suuf def ko muy xalifaam ci suuf barakallahu fiik laaj bi ci topp sëriñ Mouhamadul Mourtada Faye ki dul ab jullit bëgg a dugg ci lislaam ndax sañ nañ koo tuubal ak ndax bu tuubee tuub ga dana wér waaw maadaama ku am xel la ràññee bëgg a dugg ci lislaam dañ koy tuddloo baati seede yi mu dugg ci lislaam doon ab jullit comme jullit yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono ju nekk aw nit daan ñëw di dugg ci lislaam indaale seenu njaboot waaye du laaj ku mat mukallaf ak ku matul mukallaf da leen di bàyyi rek ñu dugg ci lislaam nañ ko bëggee kon dugg ci lislaam amul kàllafeek bañ a kàllafe képp ku ànd ak xelam ràññee bu ne daa bëgg a dugg ci diine yàlla gii fa ahlan wa sahlan wa marhaban bihi walhamdulillahi rabbil alamin